asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey ñu ngi fii ci xabru Serigne Babacar Sy Aliou Mamadou Dia moo fi ñëw tabarakallahu doon ziar si Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu ñëw fi nag ñu jugee ci rawdu Serigne Babacar Sy tabarakallahu mu dem ziar Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu ngi noonu gis nga ko tabarakallahu ziar kilifa yi nekk ci Tivaouane yëpp ànd ko honorable député Massata Samb ak oustaz Pape Boubacar Dia tabarakallahu fii ci Tivaouane bu Seydi El Hadji Malick Sy Aliou Mamadou Dia di candidat bu PUR tabarakallahu ñëw fii nag di ziar si ki nga xamante ni mooy borom parasol bi Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy mbokk yi mi ngi noonu nañu ànd dem seetaan xayru baabika min malaadi ayaa cheikhi fajid li bilwisaal tabannaaka doomoona la tabannaaka rasulu wa qaala inni muraqikum ila subulil maali cheikhuna tijaani wa aataakum jiyaaran xayra wirdin bi milnal falaaxa bila jidaali cheikhuna tijaani bila taabu naaloo kulla sirrin faamu fi mataati aljamaali cheikhuna tijaani fa anta alxatm walkatmu almukanna abal abbaasi yaa xasan alxisaali cheikhuna tijaani sëriñ Babacar nee na yaa raxilan mutasaabiqan rukbaani naxwal jinaani rawxi wa rayxaani sang bi ne addil ulukata Malikia TV leeru Maodo Malikia TV leeru Maodo muddatal admaan sang bi nee na addil bayaana mutasarifan bilwaafidina wa jumlati sukkaani sang bi nee na lawla almaqadiru alxakimu ilahana arafu bima ahwi biha dha shaan cheikhuna tijaani la taqsuran natawassulan wa tadarruan wa tarafuqan bil ayni wa tijaani salma wasilhu ziyadatan bi taqarrubin kadhawi lgarabati saaxiqi lawtaan cheikh Tidiane bahrun tamawaja qarwa wa yafidu min idni lmuhaymini baari'i lakwaan sang baa nga dardaas hada alladi insaanu aynu xaqiqatin mutasarrifan bi xaqaa'iqi l-irfaan